Aîné de doomu Youssou Ndour Venise spécial aîné Venise Ndour wax du am ñaw borom kànja mën a maase Venise doomu Youssou Ndour mooy aîné bu toll nii ñu teg orchestre ay da ngeen di aîné da ngeen doon aîné rek aîné gu leen sax ñii ñoo aîné ñii aîné
respecté la. dañu lay xàllal ci pénc bi. pour muy jël li fu ne ci àddina say tànk aju ci kaw lal bi mais fa. maa la ko wax sama xeeti jongo ma tey dafa ëpp tubarkalla maa ngi waaw waaw Vénis Ndour tubarkalla macha allah ah doomu Youssou Ndour tubarkalla macha allah mooy def anytime wax du am Vénis Ndour koo man yaa ma bëgg kay tubarkalla Seydi Thierno Diop wax du am tubarkalla macha allah Thierno Diop sama waa ji tubarkalla macha allah Seydi Vénis Ndour gawlo bi. waaw bijou rafet yi nag tubarkalla macha allah ku ne xam na soxna Batoor tubarkalla ah borom série famille sénégalaise bijou yu jekk yi tubarkalla macha allah c'est soxna Batoor tubarkalla macha allah sama nuroo waale boobu mooy jaay bijou yu jekk yi tubarkalla ma nga nag actuellement ni may wax ak yow ma nga foire bi ku bëgg ci yu baaxee dangay dem ci soxna Batoor foire bala nekk tubarkalla Batoor bijou la moo génnee si bijou baaxam wax du am